jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi lee forum du justiciable daal dinañ woo kon njiitu réew mi ak acteurs politiques yi ngir nag ci na mu gën a gaawee ñu woote dialogue bi lee ginnaaw ngir amal élection présidentielle yu jaar yoon yu amul benn njuuj njaaj kon fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeenti ca noone kon ñu taxaw nañu temm nag ñoom ñëpp ngir ñu booloo doon benn amal nag élection yoo xam ni kon du am rek benn galt file ci réew mi noonu dañ ko bëggee te bu ñu sañoon itam situation sociopolitique bi nga xam ni jamono ji ñu ngi koy daal di dund mu metti lool kon mu dakk file ci réew mi ndax waxtaan woowee kon lu Sénégal soxla la rawatina njiit yi ak tamit lu jëm ci suñu état de droit ak wàllu démocratie mu ni Sénégal loolee la ñu bëgg ñoom nag fi mu nekk ni taxaw nañu temb kon ngir nag njiitu réew mi amal lu ñu mel mu boole ci ñëpp nag bu ko defee réew mi am dal ak jàmm. Député Cheikh Alioune Beye ak ki fi nekkoon capitaine di Seydina Omar Touré kon ñu ni daal di leen ci bàyyi ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci kenn ku bokk ci staff bu communication parti Pastef bi fi woon mu ni kon ex capitaine Touré mile daal dinay fanaan foofee nag ca gendarmerie centrale bu Guédiawaye ca noone député Abbas Fall ak Guy Marius Sagna kon ñoom dañ leen daal di bàyyi ci guddi gile ñu wax ni itam rek ñeenti ca ñoom daal di leen jàpp jamono ji ña nga nag ca loxoy takkadeer yi ginnaaw ñoom itam dañoo leen wax ni dañoo bokk ci rassemblement bi nga xam ni coalition Diomaye 2024 mi ngi ko doon def foofee ca Parcelles Assainies